mbokk yi jërë ngeen jëf tey nag ñëw nañ fi nga xamante ni mooy parcelle fi nga xamante ni mooy Beyti Salaam seeti jàmbaar ñaankatu yàlla Serigne Baye Barxam borom jaaro bi namoon ngeen ko gëjoon ngeen ko gis waaye fay nii xam naa daa jàppoon nekk ci kuréel gi ndax ku ne xam na ne weeru koor gi moom Serigne bi day jàpp lool te ñi xam Baye Barxam weeru koor dañ koy gën a song gën koo sant ay liggéey ndax ijaaba bi da koy gën a jege waaye suñu borom da koy gën a nangoo wéetal ci weer wi danañ waxtaan ci actualité bi nga xamante ni xew na ci dëkk bi di lëmbe dëkk bi nga xamante ni dëkk bi fi mu toll nii loolu moo tuj ëpp seen bopp laata loolu lañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi lay seetaan ci MPROD ñu soog a dugg ci waxtaan wi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذي حلم بالقلم علم الإنسان ما لم يحلم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته maa ngi nuyu mbokk àddina di ziyaare kilifa diine yi ak kilifa aada yi di nuyu imaam yi di nuyu chef de quartier yi di nuyu président de la république ak gouvernement bi yëpp di nuyu képp koo xam ne yaa ngi wax ashadu an laa ilaaha illallah wa ashadu anna muhammad rasulullah. Serigne Baye Barxam borom jaara bi di jàmbaar di ñaankatu yàlla sëñ bi ma bëgg ñu waxtaan tey ci li nga xamante ni moom mooy xaatim bu damm ndax dafa am ñu naan xaatim day damm xaatim bu xasee ba damm boo ko sanguwee mën na laa tëj ay at ñii ne mën na laa tëj ay fan ñii ne mën na laa tëj ay weer am na ñoo xamante ni dañuy dugg ci internet bi jël ay xaatim photocopier ko bind ko jàmb ko sangoo nga ne xaatim ku ci amul ndigal xaatim ku ko jàngul ku ko tarbiyewul wóoroo koo def sëñ bi secret xaatim. waaw alhamdulilah yaa may laaj lu ma neex ma gis ko jamono ji ñu toll mi lëmm internet bi lool sax muy mbiru ñaan ak jàng alxuraan dafa am utee tuuti foofu nit da nga jàng alxuraan ba mokkal ko ba tari ko ba mën ko firi waaye doo mën a ñaan parce que lu waraloon mooy gis nga nit dana jàng faatiya xul wa falaxee naasi di si ñaan yàlla lu mu ñaan yàlla may ko maam ñaan yàlla da si war am ndigal soo si amul ndigal rek loo def wax ñu bëri ñu si internet bi wax na amuñ benn ndigal ñoom sama wàllu bopp sax ñoom dafa laaj ñu ñaanale ñoom sama wàllu bopp gis naa ñu wax tamit waxi faj sa ñooñu seen bopp soo leen xoolee émerique la ñu ngi ko bëri sëriñ si bëri ñëw émerique te dañuy faj émerique nee nañ fan lay mën maa la wax loolu dama si am bëri ñu siy dimbale ñii ñu ngi yor estomac ñii ñu ngi yor ulcère sëriñ si bëri am nañ ko parce que toogaay yu bëri yi moo tax dama leen koy dimbale rek képp ku koy def soo demee ba wàcc dafa la zirik mooy luy naari wax zirik meew man naan ko da lay dimbale si yooyu parce que émerique ñoo lay gën a sonal ñuy toog mbir sëfoor wala téeri wala ñun sëriñ si yooyu lay gën a sonal moo tax gis nga mbiru ñaan yàlla bii si nit ñi ànd ak tey sa nit ñi su fekkee nit ñi seetaan émission yi nañ bàyyi xel si yenn nit ñi gis nga wax ji du nekkul tari nañ bàyyi wax ji dem liggéey sañ dimbali nit ñi si yàlla tax su fekkee mën nañ def nit ñi gën moo gën nekk si tey di wax guddee bi ci suba ngoon dafa bëri trop sëriñ si léegi dañuy werante dañuy yàqante seen biir damaa dem yàgg sama damaa wax damay bàyyi vidéo yi waaye comme que nit ñi ñëw fa topp damay ñaan wallaay moo tax ma defaat ko waaye wax na damay parce que yàqante bi bëri na fi lool fi mu toll nii nit ñi sëriñ du gaarwaale sëriñ du jëw sëriñ si léegi ñoo dàq jëw tey jii da nga am client ba loo ne la diw de jaar naa ko mu la waxee diw xamul dara su fekk sa xamul ko dara day wax rek waaye pour nu muy def ba lay xaalis si client bi lay xool moo tax nag client yi dellu si seen xel sañ bàyyi xel xam ñu ñuy ñaanal ñan lañ ak ñan la ñuy jokkoo ñaan yàlla da nga si am digal xam nga xaatim buñ damm tey dinaa la lu bëri tuuti si xaatim gis nga tey jii yow miy bind non bala ngaa war a bind xaatim ma ngay téye cat big bi jàng si innama amruhu izaa araada shay'an an yaqula kun fayakun taf si cat big bi kun mooy yàlla mooy kun fayakun lu mu wax rek mooy am nga commencé def xaatim bi nii def kun nga def bismi soo paree fii da nga war a julli si yonent bi si yoon nga tracé xaatim gis nga xaatim yi nag sëriñ si bëri moo leen tëj nu ma ko tracé du nii de damay am lu may war rek xaatim soo ma ko dafa am na ko rënd de xam nga am na mu salasa am na mu rabaha lii dafa am bunt boo war a jaar dugg waaye doo tëb rek dafa def kamatara su fekkee bëgg nga ma jëriñ ki bu def kamatara parce que xaatim toujours fii leen koy jamee jam. xaatim du dessin. déedéet xaatim bi fii la comme tey jii soo doon def baasitu parce que bunt bi fii la nga def fii fattaahu. fattaahu mooy lan. fattaahu mooy turu yàlla indi fii rek. nga dugg fii ñëw fii nii mooy ni ñu rëddee xaatim may sëriñ si bëri soo demee émission jël leen du ñu rëdd xaatim mënuñ ko sax dañu wax rek xaatim dafa am buntu yooyu jaar mu rabba am na foo war a jaar mu salas am na foo war a jaar léegi nag yow fi doon sëriñ si dañu ñëw daf kamatra bi dañuy tëj xaatim bi ñu bëri xamuñ loolu moo tax dañ jël seen xel ñu doon jàng ji gëstu ju xam-xam bi tuuti parce que xam-xam lu jër gëstu la su fekkee nit ñi
àdduna fa toll foo xam ne jafe-jafe yi moo bëri soxla yi bëri nit ñi jaaxle su ab julli su jaaxlee xalaat dara du ñaan yàlla lay xalaat parce que ñaan yàlla moo nekk yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo ne julli nga naan bu gën a for mooy ñaan moo tax nit ñi suñu amee jaaxle dañuy dem xalaat ñaankatu yàlla moo tax mais ñaan yàlla bi léegi dafa bëri naxaate dafa bëri ay caaxaan dafa bëri ay rambaaj dafa bëri ay yoo xam daal doo xam lu mu xewte maa ngi doon wax fan yi benn kilifa gu mag si réew moo ma demee wax waaye yéen seen mbir moom léegi ëpp na doole de ma man de damaa bëgg sa bàyyi yu mu yow bul bàyyi yow sa wax dama koy déglu parce que yow xam-xam ngay wax gis nga ñaan yàlla am nga benn sàmmkat dafa demoon di sàmmal njaatigéem ba njaatigeel gërëm ko jox ko secret bismillahi rahmaani rahim ba mu jeex ba si wala daalin amina mu jox ko waa ji loo ko soxla boo ko war rek foo la koy fajee am benn ustaas bi yor daal di jàngale feebar bu ko jaaxal ñu yóbbu ko si paawu sàmmkat bi faa bi jàngal bind ko bismillahi rahmaani ba mu jeex mu takkal ko waa ji dem ba wér ubbi fekk parce que dafa leen laajoon nag ñu jox ko rek ba mu wéree ubbi téere bi gis faatee mu ne kii day faaxa day caaxaan rek dem ba si góor gi na ko yoo xamoo dara faatee nga ma bindal bu góor gi na ko bindal faatee mu bind ko mu ne ko lakk ko mu teg ba sam safara ba sam tàkk mu jël ba si góor bi teg ko si taal bu tàkkut mu ne ko lu tax lii mu ne ko waaw parce que dama am ndigal si lu ma yor waaye yow amoo ndigal nag si li ko yor lii da nga koy tarbiyee de gis nga sëñ bi ñu ne yow sonn si àll bi de gis nga man faral naa si àll bu Burkina Faso bi gaa yi caaxaan amuñ gaa yu bëri dañuy coow amuñ xam-xam nañ gëstu ci xam-xam yi te bàyyi si fi caaxaan ñu nekk ni wala dañuy caaxaan. mais sëñ bi yow xam-xamu sunguf parce que wax nga ba tudd Burkina Faso xam-xamu sunguf ak reen fan nga ko jàngee ndax am na ñu ne Baye Barxam boo ñëwee am na nu mu lay xoolee du la jox alxuraan da lay jox sunguf wala jox la lu mel ne ay reen wala lu mel ne ay xànc xeetu xam-xam boobu fan nga ko jàngee. waaw xam nga ba tey sax foofu lay ñëwaat xam nga alxuraan yi même su ko bind nit am ñoo xam ne seen bind da nga kaa war a maas tomb ko zadd ko soog lañ ko jox mu jëriñ leen am ñoo xam ne yàq kese bi nga leen jox am ñoo xam ne da nga war a tomb waaye doo zadd am ñoo xam ne da nga war a sadd tomb léegi biddiw yi mooy 4 biddiw yooyu rek loolu la léegi nit ñi nag ñoom da nga ñëw ñu bind rek tomb jox la nga dem moo tax ñaan yàlla moo tax man gis nga man ñaat ni ñoom yow damay déclaré mais nag attention émission bi ñëw danaa wax sëriñ si nga xam ne xam naa ne ñii ay ñànkatu yàlla seen tur dinaa si jaar xam nga sëriñ dafa fiir waaye man fiiru moom man dinaa wax ne sëriñ si ku jublu si ñoom da nga am loo bëgg danaa tur ay tur yu leer yoo xam ne ni man na fukki sëriñ ak ñett yoo xam ne jàpp naa seen tur danaa ko tudd émission bii di ñëw seen tur lay jaar yàquluñ ma dara gis nga yàlla Sénégal yéebal at yëpp si suñ toogoon ñàkk julli waaye ñëw dara si nguuram gi waaye suñ ñëpp booloon di julli yokku dara si nguuram gi moo tax man su ma waxee lu baax bi yaakaar naan yokku waaye benn waaye dafa ma wax ma sëñ bi yow man dama lay seetaan waaye damaa gis toujours sa mooy yi gars yi dañ koy jël di ko utiliser si internet bi lu bëri yenn sëriñ si ma ne ko loolu sant yàlla la parce que nit suy def lu baax nit ñi dañ koy toppandoor lu gën a bëri koy ma nekkoon si lu bon ñu may toppandoor su baax damay yokku askan bi ay jafe-jafe waaye comme que lu baax lay def ñu koy gis dama si toppandoor loolu alhamdulilah sant yàlla bu baax la moo tax nit ñi dellu sax seen xel sëriñ si ñi nga xam ne mën nañ toog si ruq di liggéey di ñaan yàlla dimbali askan bi wax ji bëri na léegi si internet bi lool dañuy wàññi wax ji suñ liggéey nañ bàyyi ay gaarwaale wala ñu sànnante xeer seen biir jëru ko yóbbante si ay wàllu yoon jëru ko l'islam moo la ñor l'islam amul loolu waaye léegi l'islam ñi nga xam ne bokku si l'islam ñooy xees l'islam léegi waa ñooñu l'islam te suñu bëgg xees l'islam waaye l'islam dafa fi mës a jógee dañuy changé bopp rek l'islam bu njëkk dañuy ñenn ñi ñoo ko doon xeex waaye léegi ñooñu l'islam doomu l'islam si biir ñooy xeexante seen biir léegi yow foo jëm dana waar waaye l'islam mënu ko xeex ba mu jógee fa parce que téere bi dafa am lu si yàlla def moo ko garanti boobam ku bugg a yàq yaa yàqu ku ko bëgg a yàqu yaa yàqu moo tax nañ dellu si seen xel dañ dellu ñaan ak jàng alquran bokkuñ ba tey kon ma nga nekk oustaz sa doo mën a ñaan bëri na man ñaat oustaz lay ñaanal ak ñaat imaam la imaam jumaa tey mi dama wax sa soxla ma koy faj wallahi si alquran laa lay waxta wallahi si waaye imaam waaw loolu bokkuñ maam ñaan soit yàlla moo la koy jagleel wala yow nga xam ne lii sama liggéey nga gët si jukk xam-xam mais su fekk diggante fi Dakar fii nga nekk rek dem di ñëw seen dëkk di ñëw amoo xam-xam man damaa génn damaa dox ay réew France damaa daj lu ne si àddina bi damaa gis lu ne moo tax nit su ma gisee ñeent di wax yéen sax ba yàgg mais dama naan ñi xamuñ moo tax ma yàlla def damaa maanu dama dugg si yëfi jàmbur mais comme que dañuy bëgg a yàq suñu liggéey bi ñun nag dañuy il faut ñu taxaw wax ak ñoom ñu koy yàq nañ ko bàyyi toujours dama ko wax këriñ ak fëriñ bokkuñ si nañ génn fële nañ bàyyi sëriñ ci ñu ñaan sëriñ nag ndigal ngay am ak may bi yàlla ak kurus am ijaaba ak lijaaba képp koo xam yàlla may na ko alhamdulilah macha allah man nag sànnuma kenn xeer waxuma képp ku si seen vidéo ba yaakaar ne yow laay waxumaa yow maanaam képp ku koy def xam ne yaa koy def soo gisee sa bopp rek jàppal la yow laay wax incha allah macha allah. dégg ngeen li ngeen xamante ni Serigne Baye Barxam borom Bayti Salaam wax na ko numéro am 77
343 06 58 wala 76 630 72 70 numéro yi am na li nga xamante ni mooy WhatsApp. jàmbaar la ñaankatu yàlla la borom xam-xam la borom baatin la sëriñ bi wàllum faj tamit nga ciy def lu yéeme di ci def lu doy waar parce que am na sëriñ soo xamante ni mën nañu ñaan lool mais du ñuy faj waaye da nga boole ñaar mooy da nga yëngu ci ñaan yàlla ba pare da nga yëngu ci faj ndax da nga xam xob sëñ bi faj ci wàllu dosage comme exemple nga jël benn pot sunguf bi nga xamante ni mooy faj li nga xamante ni mooy hémorroïde wala li faj wàllum ndoxum siti ci wàllu dosage lan nga ñu ci mën a expliquer parce que am na sëriñ soo xam dégg naa dañ lay jox ay reen nga naan ko neewi ndax xamuñ fu doos bi toll waaye yow sa doos ndax jàng nga li nga xamante ni mooy wàllum doos. waaw alhamdulilah li muy wax ko émission bi rek maanaam da nga gis ni ku feebar yaakaar a ñëw si yow yaakaar ne fii la fajoo yow nga yokk jàngoroom parce que la mooy maîtrise oo xam-xam bi nga yor wala gëstoo ko wala da ngaa dem si marché bi rek jënd ay sunguf dajale ko jox ko nit sa sunguf yi ñu koy liggéey ñun dañ koy ut si àll bi man damay taa sama oto dem si àll bi damaa nangoo dem si àll bi parce que wax naa la ko man mag ñi ñooy sama xarit damaa ñeme mag ñi parce que xam-xam mag ñi kenn mënu ko changé parce que ñoom dañuy liggéey ba yàlla may leen ñu si la ji barkeeru rek ñu dañuy barkeeru rek gis nga mag ñu baax ñu fi nekk nii seen barke lañ si lañ nekk moo tax il faut ñu fonk leen fonk seen njaboot waaye fekk te fonk koo xam ne képp koo xam ne taalibe la si ñoom parce que imagine tey jii nit ku feebar gis ma si YouTube may wax rek mu am yaakaar ñëw si man yëkkati xaalisam jox ma jàmmal la ko nga jox ko garab mën na ko feebar gën a yokk mu wal wax nga naan ko nu nga jëlee garab bi baaxut fekk yaa ko jox lu baaxut waaye nu ko jëlee baax na kay. gars yi biton veli dégg naa lañ la ci dugal ngay naan rek. da ngay naan ba si biir bi daanaka day funki rek daanaka ñoom sa lii lu tuuti nga si jox nit mu faj ko parce que sunguf day faj. xam nga gis nga garabu tubaab yi lu baax la mais day calmer toujours mën naa yeewaa mais gis nga sunguf wala alxuraan bi moo lay faj léegi nga wér soo dootu ñëwaat incha allah. dégg naa mag ñi dañ daan opéré ci alxuraan dañu daan jox dara nga naan ko jàngoro ju nekk si biir dañ. waaw am na ñoo xam ne gis naa sa benn kilifa gu nekk côté Kolda dana opéré sans courant lu garaaw da ngay ñor mu jox la ndigal mais loolu baatil la de du baatil yi booy yor nii booy yoruñ benn baatil booy bëri yëguñ xamuñ dara si yàlla si amuñ sa cër si yàlla dañuy wax nii rek wallaahi dañuy wax nii rek sa nit yi da nga war am cër si yàlla mooy lan yow sa wàllu bopp da nga maanaam il faut nga xam yow yaay kan ba pare xam sa julli gi nga wax dëgg la xam sa ponk julli yi ba pare du koy respecté du koy fonk di naafilu guddi démb dama am benn waaju moo États-Unis de 3 heures du matin mais ku ma doon boolee dana ko est-ce que ñun nelaw mën na ko kooku du nelaw kooku heure bu ma koy dinaa ko jot ñu waxtaan na lisaan parce que loolu mooy lan da ngaa war a wéetoo suñu borom di ñaan yàlla mu nga jóbeen tur du koy liggéey ba tur bu wuy si la comme lu mel ni yàlla Latif moom macha allah tur boo xam dafa complet la waaw Latif comme yaa ma jiitu nañ soo koy jëfandikoo secret bi sax danaa ko joxe si biir képp ku koy liggéey 99 fois trang rek si ngay nekk jox naa képp ko bëgg lu am njëriñ la dégg nga kon ñaan yàlla gi bi ñu ko yàq mag ñi nekkoon nañu fi doo dégg dara lépp da normal woon dëkk bi léegi nag fi ñu toll nii alal lu àddina tax na nit ñi sax di yàqante wallaahi jër ko fii sooy ñëw dara du la topp sooy dem dara du la topp fii yëpp fi lañ ko bàyyi man sama kër fii daara la soo fi ñëwee damay togg di jox ñuy lekk man tagguma sa bopp waaye xam naa ko laabir la ku oyof la damay dimbali nit ba gis ku muy wax waaye man dama naan baax na jërëjëf incha allah parce que loolu ndam la si man alhamdulilah macha allah. sëriñ bi gis nga fan yi coow li nga xamante ni xew na ci dëkk bi tudd nga léegi baax wàllu garab ba ma ne la am na ñoo xamante ni dañuy yor garab yoo xamante ni xamuñ dosage bi mais gis nañ tamit ay garab mel ni lu dugg ci Sénégal andi dafa ay coow nag ñenn presse yi wax nañ ci télévision yi tamit andi nañ ci ay leeral waaye ñu gis ne fan yi gis nañ benn avocat génn mel ne luy plaidel ay garab yoo xam dugal nañ ko ci dëkk bi loolu tamit sëñ bi lan moo ci sa xalaat ci wàllu mbirum pharmacie waaye mbirum garabu tubaab. waaw alhamdulilah gis nga mbiram fañ mi ngay wax nii man sama bopp sax maa ngi si doon dox ay jéego di si jëm gisante ministre bi pour ñu defar ay tooguwaay ñun dañuy war a jox seen àq ñun parce que bëri na ñu ñuy dimbale man gis naa nit dugg hôpital ba sonn génn ma faj ko kon ñun daf ñu war a dugg si ñoom ñun sëriñ si ñun ñi nga xam ne mën nañu faj ñu xool ñu wax ma ñu mën a faj de maa ngi seen dox ay jéego pour loolu ba am naa yaakaar incha allah lënd bi sax maa ngi am ñoom audience pour waxtaan ak ñoom si loolu ñu koy def dañ ko bàyyi avocat boobu nag lu mu def su fekkee ñoom dañuy dugal garab boo xam ne jaaru si yoon sa ñu ne Sénégal moo la ñor xañ na moom kon posom moo ko ñor waaye kon dëkk bi ñoru ko gis nga lépp looy pariñe xool suñu diggante suñu borom bul xool àdduna gis nga ñu àllu àdduna bii sañu li ma wax sànq walaay day jeex ñu bëri gis nga non yow ma xam dina métti trop si ñenn ñi dana métti trop
ñu koy def nañ ko bàyyi garab gii su fekkee baaxul nañ ko génn si réew mi bu ñu lor doomu aadama yi su fekkee baax na nañ xool ñu liggéeyante ñoom leen seen biir parce que man dama koy gis internet ñu koy wax nii rek avocat bu koy def tamit su fekkee tamit xam na moom fekkee moom xam nañ li ñu def baaxul mais leen prene li baax na moom daanaka moom kon wala am yàlla xam na xam ne bés dana ñëw dañ koy takk ba mu dëgër ñu takk ko si dajj bi jullee ko yóbbu ko si pax ma borom jaaro bi Baye Barham ku ne xam na ne loolu mooy sa adresse loolu mooy mbir mi nga xamante ni moom nga njëkk a tojee Sénégal ndax yaakaar naa li nga njëkk a taalee nit li nga njëkk a dimbalee nit li nga njëkk a fexe ba nit am alal bokk na ci jox ko jaaro bi ne ko demal mën la sëñ bi jaaro rek nga may jox nga ne ko jaaro bi rek mooy yëfi mu yor jaaro ba am àdduna ak li ci biiram sëñ bi secret jaaro bi laa bëgg ñu àndaat ci ay waxtaan ndax nit ñi dañ koy laaj bu baax a baax. waaw alhamdulilah am na tam la gars yi dafa bëri ñuy caaxaan xam nga émission ba ne woon naa la ku xamut ni ñu fajee woo ma wax duñu fajee ku xamul secret jaar bi jàng moom ñaata ñoo ma si woo di ma laaj secret jaar bi dëgg-dëgg xàqal ba ma jox leen ko am na ñu ma ko baaxee jox leen ko nag waaye am na soo waxee man ma xam ne caaxaan ka du ma la ko jox kon nit ñi gis nga jaaro dafa nekk secret bu wér secret bu wér la so lu am la ñaan yàlla lu am la am na ñu yoo xam ne dem na yam mujj gi gëmatuñu ñaan yàlla xam nga gëmatuñu yàlla mooy nax gi moo bëri jaaro bi nag alhamdulilah maa ngi si sant yàlla bu baax am naa si teraanga man parce que teraanga ji mooy lan mooy dama si am ñu may si ñaanal yàlla da nit ki da nga ko jox tey jaaro mu kontaan lool da nga koy jaay lu yomb de mu jënd ko takk ko kontaan lool ñaanal yàlla yëkkati àll ma yàlla ko man ñaata muudu sama téléphone bii nii benn muudu jaaro bi moo tax mu jox ma ko iPhone 12 la wallaay jaaro laa ko jox mu kontaan lool ñëw ba si man di ñibbi yëkkati jot iPhone dama gis maa ko jox àddee jëlal loolu sant yàlla la moo tax jaaro bi képp koo xam ne bëgg nga kaaraange gu doy mu ngi si jaaro bi su fekkee da ngaa bëgg mbiru bayra tubaab mi bari ni ku ñuul seem ñëwal si jaaro bi am na si su fekkee wàllu alal boo xam ne si ñëw sa loxo bi day toog ñëwal su fekkee rab de la sonn wala mbiru seetaana mi ngi si jaaro bi dañu ko tënk ku léegi nga nekk naan jaaro bi wërsëg la bi rab la yóbbu ay dóor la jaaro bi budd bi soo ko tënkee jox ko nit su ko takkee juróom-ñaari fan war naa sentir ne man damaa takk jaaro man loolu laa gëm mbokk yi dégg ngeen li nga xamante ni Serigne Baye Barham wax na ko ci li nga xamante ni mooy jaaro bi mi ngi nekk fii ci diwaanu Parcelles Unité 16 numéro 77 343 06 58 am na WhatsApp wala 76 630 72 70 jàmbaar la ñaankatu yàlla la borom xam-xam la waaye borom barke la borom baatin la sëriñ bi am teraanga yoo xamante ne wax dëgg yàlla defal ngañ ko man ak El Hadj Medoune Diouf te teraanga yooyu tamit dañu bëgg nit ñi gis ko nit ñi teg ci seen bët ndax lu baax dañ ko war a weer ñëpp gis ko ndax ñaan yàlla dafa am solo te wax dëgg yàlla jot gi ñuy jotaat ci clients yi retour yi ñuy amaat mooy sëñ Baye Barham ku jëflante ak moom sa aajo faju sëriñ bu laabir la sëriñ bu yiw la te loolu teraanga yi nga jëf ak ñun gis nañ ko bu baax a baax a baax a baax a baax. waaw alhamdulilah nga teraanga gis da ngaa foog ne maa ko def waaye clients yi ñoo ko def xam nga ñu def ko damaa toog benn jigéen woo ma fi nekk États-Unis ne ma impro télé boobu moom site boobu ñëpp moo la ñu war a seetaan parce que ñoom si dëgg la ñuy dox. donc xanaa mun waaw mënoon na damaa kontaan si ñoom danaa la jox xaalis nga ñaaw leen ay yére jox leen ko xam nga su ma ma jël xaalis bi lekk fekk damaa dënk léegi yére yi moo nekk nii ba ma ko pour mu gis ko moom sax mu xam na joxe naa dara yi bii dëgg daa yaa ko moom mu ne bi yaa moom bii xaaral bu yóbbu parce que dama bëgg mu gis ko bii mun a sëñ Médou moo ko moom moo ko moom voilà kon nag lii sant yàlla la waaw lii nag yaakaar naa gisu ko def si émission de waaye gars yi nag nañ ko jëm a def parce que def lu baax moom njëriñ parce que impro nekk na site boo xamante ni parce que Médou mi yor ko dama am yu ma seetaan jamono làmb ji dama gis ñu bëri wax si émission bi bëgg a yàq itam di affaire yi diw day daan ba passé mu génne ko VAR war na leen yéen ñi ay caaxaankat ngeen merci beaucoup ma xam ne kii kon bi ñuy liggéey te liggéeyam bii nag si la teraanga am nekk kenn du ko yàqal du ko nangu sax man xam naa loolu parce que Médou comme flou la du yàq du nangu kenn yàqul liggéeyam te loolu sant yàlla yow tamit jàmbaar nga ko dëgg yàlla macha allah loolu sant yàlla maanaam su ko si kooj bi ma jox la yëpp joxe naa ko déjà maa ngi prévoir ay ndog yu mag xam naa yéen a koy génn incha allah parce que génn ci fukki fan yi dugg ci fukki fan yi mais si 15e jour bi yaakaar naa dañ koy commencé def parce que loolu dañ ko bëgg yóbbu si kaso yeeg ak yéen hôpital yi moo tax sama mbokk yi nekk si kaso yi mooy nga xam ne dañu am ay jafe-jafe nekk fa yàlla na ko yàlla teggil si état bi gestu leen nga xam ne ay doomu aadama yi comme ñun natt na ku ne la ko yàlla teg man mi waxee sax yàlla mën na ma teg nattu mu dem fa moo tax ñu leen bàyyi xel di leen ñaanal toujours man dama leen ñaanal toujours yàlla teggal leen seen nattu bi ñu génn même ñu nekk si hôpitaux yi man dama leen ñaanal yàlla may wér gis nga wér mooy lépp liberté mooy lépp fële neexut de
suñu la fa dugalee rek moo tëj leen si lépp te dèjà dañ leen fay fàtte parfois te doomu aadama kenn waratu koy fàtte c'est ab julli xàqan nañ ay julli ñoo fa nekk moo tax état nay bàyyi na leen bàyyi xel bu baax a baax dugg si hôpitaux yi di leen ñaar di professeur di wax tamit ndaw yi nga xam ne dañuy nekk si kër yi naan dëkk bi doxul nañ bàyyi loolu dëkk bi pour mu dox dafa am benn góor yàlla gu tudd Serigne Fallou Mbacke ci saanam ku déggoon jamono la waaye dafa ñëw si ma ne ko ñaanama kër mu ne ko bindal kër mu bind ko mu ne ko bindal bind ko mu ne ko léegi mu ne ko kër mu ne ko da ngay kër yi pour nga am kër moo tax nit ñi il faut ñu génn dem liggéey pour am dara waaye soo toogee nag dëkk bi doxul yow yaa doxul dëkk baa ngi dox de parce que président su xëyee day jógee këram dem liggéey waaye su toogee bañuy liggéey naa dëkk bu doxul yow yaa doxul dëkk baa ngi dox moo tax nit ñi nañ génn dem liggéey sañ jaamu yàlla sañ yéenante lu baax ñi bàyyee yàqante bi gis nga dëkk bi léegi dafa tas Sénégal ndaw yi ma gis nii suñu bàyyee gaal gi dañuy déggal gaal gi sa Sénégal benn gaal la joogi ñëpp ko bokk mais ndaw yi ma gis nii su naree màggee nii mooy naxante bi dóorante bi yàqante bi gaal gi di diig su gaal gi diigee Sénégal diig kon nañ defar jukki yi kilifa yi tamit maa ngi nuyu baax di wax toujours lu muy wax président rek ne leen bàyyi xel bu baax a baax parce que soo demee fi mel ni Medina Baye Mawlana Cheikh Ibrahima Niass bind na fa téere jàngale na fa tabax na fa jumaa bàyyi na fi ay sëtam ay doom ña fa soo demee Touba Mbacké xalif boobu nekk ñu ngi koy ziyaare gis na li muy def yëpp waaw ñu ngi koy ñaanal baax guddi fan ak wér Sëñ Touba bind na fa bàyyi kenn xamu ngeen la fa bind jàngale na fa tabax na fa ay jumaa bàyyi ko fa cere ba noonu demee laay noonu Limaamu Laay mii fii nga xam ne moo def lu kenn defut fekk géej ñoo ko tuxul mu dëkk mu dëkk ay doom dëkk ay sëtam dëkk nit ñi dañ ko bàyyi xel bu baax ñu jërë bàyyi xel man dama leen fonk lool dama see bëri si ay xarit si ñoom waaw di nuyu xaadir yi ak laay nii yëpp di nuyu képp koy astudan la waa dàkkati maa leen nuyu parce que wax dëgg yàlla ñoom macha allah daal alhamdulilah di waxtu leen mooy jigéen ñi nga xam ne dañu am problème doom soit nga am doom ba taxaw wala mësugoo am doom wooteel fii si Béyti Salaam dañ la taxaw sa incha allah di nga am doom ñi nga xam ne dañu am jafe-jafe yaram feebar wala ñi nga xamante ni seen tànk yi dañuy métti wala ñu nekk si néegu sëy am ay jafe-jafe loolu jamono ñu toll nii sëy léegi kenn xamul sëy lan la nañ woote Béyti Salaam dañ leen jàppale bu baax incha allah di wax ne man de talal naa ñëpp loxo bépp sëriñ bu bëgg liggéey si ngir yàlla fi sabilillah lañu liggéey képp ku bëgg liggéey soo ma jokk man dañuy waxtaan si xam-xam bu ma yor dinañ ko bokk boo yor dinañ ko bokk parce que man damay jàng bu léegi pareeku ma la ma xam-xam dañ koy jàng ba siin waaye Sénégal gii ñuy xeeb tax ñuy dem yenn réew yi lépp a ngi fi ma ngi ñaa ngi fi moo tax yow mi damay seetaan su fekkee da ngaa nekk si yoon di dem di wuti loo xam ne daf laa jaax wala nga ragal faa dem gis nga Yaasin ne ñëpp xam nañ ne mooy xolu alxuraan waaye ñëw ba si Yaasin nga dugg si aaya bi wa jaal naa min bayni aydihim sudan wa man xalfi sudan fa aqsaynaahum fa hum laa yansuruun nga jàng ko juróomi-ñaari yoon nga dem dana sotti incha allah si jàmm nga fi jëlee wala su fekkee da ngaa toog sa kër jaaxle bëri kër gi ay jafe-jafe ñëpp xam nañ Yaasin mooy xolu alxuraan waaye ñëpp xam nañ ne salaamun qawlan min rabbin mooy xolu Yaasin jàng ko 66 fois su fekkee tamit da nga uti kayit mu tëla demal ñu bindal la innamaa umiru izaa araaduu shay'an an yaquulu kun fayakun nga bamtu ko 70 fois am na lu muy àndal nag xëy na dinaa ko wax mi lu mel ni xobu siddéem 70 xobu siddéem la ànd nga sangu ko dem uti kii dana sotti yooyu soo gisee ma ngay def mooy nit lu la yàlla mi da nga koy baaxee doomu aadama waaye nekk da nga koy téye sa bopp rek déedéet maanaam ñu may seetaan il faut ñu jël loolu di koy jëfandikoo waxoon naa fi sànq ni baatu yaa ma jiitu 99 fois képp ku koy def si teraanga rek ngay nekk si jàmm rek man loolu sama nijaay Oustaz Barham Diop moom ko joxoon ñëpp xam nañ ko si xam-xam mu nekkoon nit ku teel ku teey ku sell ku nekkoon international waaw kon su ma bokkee foofu war naa mën a toog di wax si dogo bi nga xam ne moo ma ko joxe woon di koy joxe ngir yàlla moo tax man joxe naa ko ngir yàlla si ndigalam moom incha allah yal na yàlla yokk leeram taas ñu si barkeem sa sàmm njabootam bu baax di nuyu nag waa Sénégal yëpp di nuyu waa bitim réew ñi nga xam ne ni saam dañ may seetaan toujours di may bégee wala dañ ma war rek toujours di nuyu waa Mourtani sama sa fan si club lañ ma wax waaw Gambie sama jigéen ñi sama góoñ ñëpp macha allah maa ngi nuyu waa ku mel ni Didier Pané maa ngi ko si ni saanam dama naam fan yi mu naa ma ñoo ñu def émission si rajo bi waaw moo ko dinaa ñëw incha allah koor gi lañ nekk rek damaa bëri liggéey fii soo gisee liggéey bëri fan yi dafa émission moo gis nga enveloppe yi nga gis nii yëpp ay enveloppe jàmbur la gis nga lii sëriñ ñi lay def sëriñ day bind enveloppe di yónnee CP ñu koy yóbbu
sañ bàyyi caaxaan gi bëri na léegi de. billaay nit jox la xaalisam yaakaar na gannaaw yàlla yonent bi woo la bàyyi ay waajuram ñaanloowu leen wala gisul yaay gisul bàyyi woo la ne dama am soxla jox la xaalisam mu woo la benn yoon ñaari yoon nga boole ko loolu ñaanu billaay ñaan yàlla gi daal man damay yàgg sax man est-ce que man du ma dem nekk leen sax parce que suñu lay wax yéen sa xol bi mooy jaar dañu la koy kalaame ba mujj gi man parfois damay tëj fii tudd yàlla ba sama ronk yi di wadd di jégalu ñenn ñi pour ñu jégal ñenn ñi nañ képp koy def loolu na ko bàyyi maa ngi jégalu ñëpp nag di wax ne lu tax ma def message bi du dara nag lu du bëgg ñuy bàyyi xel sëriñ si ñi nga xam ne dañuy liggéey waaye ñu liggéeyut ñu leen àndale fee di wax ne kenn bu ci gis sa bopp nag dama ñëpp laay waxal képp ku nekk si caaxaan nag gis sa bopp waaye suñu ko ci caaxaan jàppal man mii sama xarit nga sama lépp nga macha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi gis ngeen li nga xamante ni Serigne Baye Barham borom jaara bi tàggatoo na ko muy joxe message bu am solo di ko jàllale ci ndaw ñi waaye di ko jàllale ci mag ñi di ko jàllale tamit ci képp koo xamante ni yaa ngi ci askano suñu gaal mbokk yi numéro téléphone Serigne Baye Barham 77 343 06 58 wala 76 630 72 70 numéro ngeen noonu ci suufu écran bi jàmbaar la ñaankatu yàlla la borom xam-xam la waaye ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm ci teraanga yi nga xamante ni jëflante na ko ak ñun waaye yow mi nga xamante ni yaa ko jox teraanga yi lépp yegg si na moom nag mbaax la xam yiw la xam waaye defal doomu aadama la xam dimbal doomu aadama la xam ñaan yàlla la xam boo ñëwee ci kër gi da ngay fekk enveloppe bi fees dell GP yu taxaw muy bind di joxe di joxe di yekk ci kurus gi waaye nekk ci xalwa gi nekk ci riyaada gi te yaakaar naa loolu rek mooy wareefu sëriñ mbokk yi lii lañ leen andiloon jotaayu xam-xam jotaayu bànneex yàlla ñëpp am jàmm ci jotaayu Wérékane yi jërë ngeen jëf